asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku téléspectateurs yi nga xam ni baaxoon nañu di suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV ak yéen ñi nga xam ni yéen a ñuy suivre ci internet bi foo mën a nekk ñi ngi lay jox loxo di la ñaanal jàmm rawatina nag yéen ñi nga xam ni da ngeen a sopp cofeel gu amul ab kii di kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy jëmm ju ne boo bëggee xam solo sa da nga koy xool ci dàkkantalam ki nga xam ni révélation bi mu def ci mystique yéeme na lool ñenn ñi sax di ko dàkkantale man ci tawat yi man ci poos yi am ñeneen ñu ko sopp ngir xam-xamam ñii sopp ko ngir dëggoom ñii sopp ko ngir njaamuram ñii sopp ko ngir sincérité am ñii sopp ko ngir pas-pasam ki nga xam ni kenn mënee su ko ger ba wàññi lenn ci dëggam ak njubam kenn bëggul ba Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy xareem bokk na ci jële fi njublang di nax nit ñi ngir dunde seeni sarax kenn bëggul mi ñiy jëflanteek moom xam nañu ni jàngoro lu mu të të du def ci moom lu ëpp fukki minute kenn mënul nangam nag du ak maandu yow waxal rek ni mënuma ko ndax li nga xam ba di ko tiitaroo waaye xam na fukkam ni pat ak moom kii daal mooy kenn bëggul ba Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy yow mii di ma déglu te ni siiw janook moom ba wax ko sa mbégte ak sa cofeel ci moom bul jaaxle foo mën a nekk rek ñaanal ko mu gudd fan ndax dundam am na njariñ ki nga xam ne ni ko nit ñi waree delloo njukkal noonu la ko gàncax yi sax war a delloo njukkal ndax kenn bëggul mii bokk na ci ñiy mottali mission wu gàncax yi macha allah xam-xam bi mu ci am damay wax ni la tewul su ma yegsee ba toog daal mënuma laajal rek ma tontu la macha allah kon daal jërëjëf kenn bëggul jërëjëf kontaan nañu. jërëjëf yéen itam kon nag mbokk yi tey fas nañu yéene waxtaan ci feebar yi waxtaan ci gàncax yi waxtaan itam ci li nga xam ni njariñu askan wi rek la waaye laata boobu sëriñ bi maa ngi lay nuyu. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu yàlla jërëjëf sëriñ bi jamono yi moom am na sax ñuy wax ni vitesse bi ngay daw doy na waar jamono yi ñu weesu yaa ngi génne woon benn produit bu ñuy wax xeex ak aar yàggul dara nga génneeti beneen bu ñuy wax sàkk pexe ay fan nga tegaat ci beneen bu ñuy wax na fi jóg tey ma ñëw fekk la nga nekk ci ñaari produit benn bu ñuy wax aar ak beneen bu ñuy wax bayre waaye balaa ñuy ñëw ci ñaari gan yooyu sax bëgg na nga wax ma lu tax nga jël lim bu takku ci garab nga dëxañ ko ci foroote ak i savon te defoo ko lu ñuy naan wala lu ñuy diwoo. waaw xam nga liggéey bi dafay toll foo xam ne ni nga koy faral di waxee moo fi nekk kenn bëggul ci géej gi kenn bëggul ci jéeri ji kenn bëggul ci gàncax gi kenn bëggul ci derbeeg si jaada bi ñeent yi boo ko ndaree kepp nit ki mënul ndar kepp nekk fépp soobaa il faut nga indi méthode moo di sun bulaata me ata xabba janax dafay bëri pexe waaye dafay bëri pax boo demee ba xam ne li nga yor ci mbooloo attanatuloo ko il faut nga trouver solution ndax damay continuer rek yem ci chaque jour nga ñëw ma tegg taw de ci 10 minutes libéré la nga dem mais même dono sax ki koy téye dafa am fu sa baay yemoon wala fay wax ne ku yokkut wa ngaa wàññi mais boo yow da ngaa war a yokkat ku yeewoon borom bàmmeel bi ne ko sa njaboot ba de tey ma ngay liggéey frotté ak ki sàngam ak sàngam danaan la fan la jëlee xel boobu ndax maa ngi koy wax barki démb njaboot bi sama benn wàllu yu baax ñëw fi samay nijaay lañ ñëw fi benn ñaar ñett ba ñeent gis bi xaw a jafe mbokk bi mu jëlee naat dinaa leen may 10 minutes pour ngeen gis ko ñu ne ko baax na ñun bu ñu amee 5 minutes sax doy na bi mu ñëwee mu ne ma yàlla moo mën a bind ñi la tiim tudd la ci seeni loxo man si laa bokk tey ma dem ba bu ma la soxla dañ may 10 minutes pour ma war laa gis waaye nongul naa la ndax yàlla moo la tànn ndax kii sa waajur bu jigéen bu amul woon ku mel yow du layil boppam waaye nii rek la ma doon mel te nag sant yàlla moo tax boo xoolee ci biir mois bi matul sax 1 mois indi naa fi sàkk pexe
indi fi forote xeex ak aar indi fi na fi jóg des na dana dañ tamit ci yoon wi di ñëw tey ñu ñëwaat ci encore dellusiwaat renforcer waa savon bi fi nekkoon muy bayre bi ak aar bi mais savon bayre bële ak bii y a beaucoup de différence parce que bii li tax ma composé ko dama toog kalkin gëstu secret yu nekk ci nenu naat taw bi ma gëstu ba xool secret yi ci nekk ut boppu mbëtt tas ko di ci gëstu ba yàlla jox ma ci set wecc bés dina ñëw ma ñëwal ci mbëtt spécial ma xam ne xadat naa kalkin naa xool li ñu laaj ci gàncax entre li jëm ci bopp mbëtt bi li jëm ci nenu naatu taaw bi ma xam ne su ma ko defee ndabu sangat ñun ñaan ni seen loxo néew doole pour ñu jot ko dafay poser problème ci ñoom faaw ma sàkk fexe ci loolu laa composé indiwaat beneen savon bayre bi ndax mu togg olom laa ko composé secret mbëtt nenu naatu taaw ngeeru fajar ak béer bi nga xam ne raxasutu ngénte taaw garabam moom lañ ko composé noonu ak sàngam ak sàngam ak sàngam sungufu oora nga ca sungufu xaalisa nga ca sungufu weñ bu ñuul nga ca ak bakkanu giléem man xam naa li may composé ci garab li tax may indiwaat ko nag mooy lan xam na ne ndabu bayre yi ma yor dañu am doole te prix bi dafa diis mais fi jamono toll am na ñoo xam ne sëriñ bu ñu xëyee sax dañuy dawi dépense ma tas ndab bi def ko ñetti matière ba juróomi matière pour séddale ko 63 900 yi ñoom ñu toog ku si nekk ma def ci turam moo tax bépp saabu woo gis ma lay jox dama ci xaral turu nit ki def ci il faut da ngay jat def ci turam moo tax savon bi ñaar mënuñu ko bokk frotte yi ñaar mënuñu ko bokk ku si nekk benn bakkan lañ bopp la mën a jël loolu nag toujours moo wax leen du sama njàmbaar mais ndimbalu rabbul arshil azim la ndax maa ko ñaan ne ko rabbi sit nii taxayura yow suma borom ngal la dolli ma ngëlamte ngir ma xam fi ma jëm ndax man bew waruma man fuuy waruma man waruma wor man waruma fecc kóllëre waaye man personne 500 000 wala 1 million wala 10 millions jërulu ma jaay sama pas-pas jërulu ma jaay sama ngor damaa voté ba noppi te ku far nag faw nga gëmm moo tax faw nit ki yar noppam ba du vidéo bu ne nga war a déglu du communication gu ne nga war a déglu ndax boroom gémmiñ gu réy gu ne dafa war a wax rek il est très dangereux ndax lu ñëw ci télé rek nga toog suivre ko dinañ ma baal sax dinaa ci dellu si dama gis suñu réseau télévision yi ñiy dawal yenn xeetu sketch yoo xam ne waxuma ñoom ñi koy dawal scénario yi parce que CFA bi moo lañ ci bàyyi waaye ngal la ñoom ñi koy tourné nañ bàyyi fii ak 20 ans 30 ans ci kanam seeni doom ndax di nga joué benn acte fii ak 20 ans ci kanam ñoo boulevard ndax bàyyi nga xel na ñu ne sa yaay ji moo doon sol lii ëllëg doomam taxaw toog sées bu kenn bëggul toog bëgg a bàkk ndeyam ñu yóbbu la vaar te ndey june war naa rusa tuur rongo ñu doom bien vrai que nag doom nawle la war naa layal ndeyam waaye ndey war naa bàyyi xel ba ëllëg su màggee doom du ne ko lii yaa ko fi liggéeyam te li nga ji rek ngay bay kon nañ sàmm seen image CFA bi ñu lay fay jaru ko lan moo la biir ne boo ko lekkee dans 24 heures dana la fekk ci bàmmeel waaw wala déet xamoo ndax boo ko jëlee frigo di nga dem jalis wala déet alal bu lew c'est très importance xaayaan ko dégg séeréer. macha allah kon nag yéen mbokku téléspectateurs yi ñuy suivre xam ngeen ni kenn bëggul dugg gi muy dugg ci àll bi di xuus du lenn lu dul njariñu askan wi kon nag yàlla na yàlla fay la ci yiw waaye dañu gis produit yi nga génne yépp ay baati wolof nga ko tuddee
lan moo waral nga leen di tuddee tur yu ni mel. waaw xam nga man wolof la am na ay wëllëre am na ay baay am na ay papa di saraxule di bambara di xalpulaar di séeréer noonu séeréer saafen bëri na mag ñi ma yor ay baay ak wëllëre waaye damaa fier ne man doomu wolof la jàngiwu ma Burkina jàngiwu ma Mali amul benn nit ku weex ku ma jàngal lu ma am rek sama réew ma ko moom sama réew laa jàngee te réew mi ñu nekk tey boo doon làkk ban langue nga fi jël boo xam ne moom la nit ñëpp gën a jëfandikoo du wolof la kon delluwaat leen baatu ma ca ndaana moo tax lu may jël rek ci wolof laa koy delluwaat ndax si laay communiquer moo tax semaine weesu bi ma ci recevoir benn kilifa boo xam ne Gambien la mu dindil ma benn mallette tegal ma ko sama kanam mallette bi toll ci 13 millions wallahi l'azim ne ma pour ñi nga xam ne mu utal la élément yoo xam ne pour li ngay wax ñi duñu ko traduire ndax message bi ngay jàllale pourquoi pas Sénégalais yi da nga war ko jëfandikoo message bi ngay jàllale Sénégalais yi waruñu ko jëfandikoo ñoom kese ñun anglophone dañ ci am cër yeneen pays dañ ci am cër mën a tekk ba mu wax ba daaneel pour moom maladie bi moo may daan moo tax mën a tekk fekk waxi maladie ji bawuma fi li ma fi bàyyi mooy man kon sama kilifa am na ndam waaye borom bàmmeel bi tamit am na ndam ndax su fekkee borom bàmmeel bi meññ na koo xam ne man nay wax lu yeneen pays jógee ñëw di ko ñaan njëkk pour ñu di ko traduire anglophone moom wàcc na waaye ki ma amul ku dul moom tamit su fekkee yar na en distance nit seede yàlla ba nit ŋàbb ba mala dem ñëw teg ci suuf pour li mu wax ñu di ko traduire da ngaa mos a gis may wax ba téye fooy di wax kii yéer di wax ak kii yéeg di wax y a beaucoup de différence waxoon naa la fële ne la wa allamnaahu min ladunnaa ilma kon nag yàlla mooy séddee façon boobu kon savon yi frotté yi sàkk pex yi na fi jóg bi faw ma utiliser baatu wolof ndax man wolof laa nàmp xaayaan ku dégg séeréer. macha allah xaayaan ku dégg séeréer kon nag dañu ñëw ci sunu ñaari gan yi ay produits la yoo xam ni benn baa ngi tudd aar beneen bi mi ngi tudd bayre ndax mën nga ñu wax aar bi njariñ li nga xam ni dëxañ nga ko ci biir ak lu ko tax a jóg. waaw xam nga aar bi lu tax damay am njaboot yoo xam ne dañ ma sopp lool te sori ci man trop waaye en da ciy am ñoo xam ne du ñu bëgg di jëfandikoo saafara wala garab kon faaw nga sàkk pexe parce que li ñu gëm wala li leen daaneel boo la wax ñu ne xaram na waaye da nga leen nangul seeni principe waaye du tere yow li nga gëm rek nga gëm ko te nee naa penc mi ñu nekk dafa am njabootu sang bi di yaa rasulallah am njabootu Xaysa ibnu Maryam am tarixa yi fi nekk am ñoo xam ne bokkuñ ci tarixa te am ay soppe kenn bëggul bu dee ñoom du ñu jëfandikoo saafara parce que li ñu lay gëmloo mooy dafa xaram waaye ñoom xam nañ man xam naa bien vrai que faj dafa laaj jikko sangkatu néew nag ndax wax naa la 16 bi ngay toog ñeent ñoo koy sponsorisé benn bi da nga koy denc tee ko mu di al-alim mu di xam-xam al-adl mu di maandu al-haq mu di dëgg yii nag boo ko ndaree képp ba nekk faaw nga yor jikko sangkatu néew wax naa la néew bu nëbbu ko koy sang bu moytuwul buy dem sobe la yóbbaale waaye yow muy sangkatu néew tamit am na argument yoo war a yor kon faj bi loolu la laaj moo tax savon bi jat gi ma njëkk a composé ci moom moo doy waar billaahi lasi laa ilaaha illaa huwa même ku xam dara bu la jàppee nga dégg ñuy wax ci li ci tax ma gën ko composé ci bokk mooy sa mbokk sekkee la njaween yi ndax ñu ci bëri ñu ngi yor feebar yu ñàkk fayda yu sew sewaan da lay sonal doo xam lu xew dee sangu saabu bi rek nga xool kii fu mu fekk liggéey mu toj jamais dafay toj liggéey dafay aar te boo koy sangoo liggéey du la jàpp ci kattanu yàlla
waaye nañ bàyyi xel ne savon yi nag bokku ñooy sangat yi ay puissance bu dee sangat bi yor na 99 savon yi mën naa jël 56% yi moo tax moo gën a yomb mais bu dee aar il est meilleur bu dee dindi yàq-yàqu il est meilleur moom aar bi savon bi waaye même ñi nga xam dañoo am gémminu bi am xet même nga di ko borosoo fu mu ko fekk da koy dindi xam nga daana am jàngoro bu ñu daan wax mbologaan jamonoy xale ñu bëri xam naa xamatuñ ko ñu wax ne deret bu dee da koy faral di def sax yu kenn xamul temps bi may nekk xale daanaa gis borom bàmmeel bi di ma ko dégg di ma wax de ut cox di boole ko sàngam ak sàngam mais boobu yëfu pour ma sax du ma ko déglu waaye bi ma demaatee ba cin li ñor nag lépp dellu si waat nañ même yow mu koy borosoo ci gémmiñ bu dee ki am xet faaw ñu libéré la da koy éliminer mu puus ci kàttanu yàlla même bu dee ñi nga xam dañoo bëñ buy métti day ko ci boroso rek comme ni ngay borosoo pat fu mu fekk métti du bëñ fa lay yem waaye li ma ci dënk ci xeetu gàncax moom mënu ma la ko limal ndax man dama ragal composé lu tollu sax 12 garab wala 4 garab ci gàncax non xam naa benn bu ma laal mu am ndam mais man maa soxla dem deuxième tour laa soxlawul dem premier tour faaw ma taxaw ci mënuñ ci dara yàlla defal na ko noppi léegi boo fa xasee taxaw nag faaw nga ndar képp argument yi tax nga toog xam nga woote mbooloo muy si la yomb na kaay leen yomb na trop de waaye xam nga lu jafe téye mbooloo sa loxo gérer leen ay argument moo leen koy jox ak résultat mais du jesneer bu saf-saf wala course gu gudd wala grand boobu bu gudd jamais moo tax encore une bonne fois bépp sëriñ bu leen wax géntal naa leen yónnee leen ma xaalis sarax lànk leen bu leen ko yónnee ku leen wax envoyé leen ma xaalis sarax ma yónnee fa leen sarax lànk leen bu leen ko envoyé ku ci am looy maye bu dul sax kenn bëggul bu ko may ko say mbokk wala nga may ku la ko gën a jegoo bay sa wewu tànk njubari dafa xewi fen dafa xewi wóor dafa xewi nañu sax ci wa yantarakallaahu nasran aziza ndax kullu man alayha nag fan te wa yabqa baa bi yàlla dañuy tànk dëgg ci sëdd ci nit ba bés nga war a ndar kepp ba mel taxaw sarax mën la ca jàllale xaayaan ku dégg séeréer nag kon xaayaan ku dégg séeréer yaakaar naa ni leer yooyu nga def ci aar bi am na solo kon nag yéen ñi nga xam ni yéen a may woo bis bu ne di ma wax dañoo soxla ci savon yeeg nangam wax naa liñ leen bis bu ngeen soxlaa kenn bëggul bu Seyd Mouhamed Moustapha Sy woote leen ci numéro yi ngeen di jàkkaar lool ci écran bi bu ngeen ci wootee di ngeen jot ay ndawam yu xarañ te sawar lool ci seen i mbir ñu teg leen ci ay yoon yu leer macha allah kon nag xam ngeen ni mardi ak jeudi ak samedi bu jot kenn bëggul ci lay recevoir ay ganam ngir janook ñoom ñi nga xam ne ay tawat la ñu am ñu am ay jafe-jafe àdduna kenn bëggul war ko joyanti ñooñu wax naa leen mardi jeudi samedi la kon nag dimanche moom bésu paj la ngeen bàyyi ci xel bu 9h jotee ba takkusaan damay 17h kenn bëggul émission yi passé wax nga ñu ni képp kuy wut bayre te jéemoo aar sa bopp yaa ngi ci danger ñu gis nga ñëw ci aar jóge ci dem ci bayre lan moo waral bayre ak lan moo sabab lu mel noonu. waaw xam nga bayre dafa am bayre am bay bëgg am amuñu xamuñu bayre mooy bay bëgg te sang ci kër bëgg rek ko jig ndax moom la ñu takk saret mu xëy daw yi dépense facture ndox di ko xaar facture courant di ko xaar kii ñu yónni ko mu jéggi ndox jëm àll di daw ay at pour am lu mu yónni ci kër gi moo tax bëgg rek ko jig moo tax savon bi bayre la mais waxoon naa la risque weesuwut nit uti bayre te aaruwut moo tax boo demee ci fajkat sax ne ko dimbale ma am bayre fajkat laa la wax de moom xoolul ndax yow bayre bi am naam amut na la jox rek na la demal uti bérngéer bi rek sàkk te sànni la ci ndax moom lañ xam waaye balaa nit ki uti bayre aarul ba noppi ku mënul tëx ci nit ñi mënoo ut bayre ku mënul tëx ci nit ñi mënoo ut bayre sëriñ bi te danger mënu ko weesu te ñu bari léegi génération dañuy xëy na la utal ma bayre dama bëgg bayre kon savon bi li ko tax a jóg bayre spécial moom amul aar waaye faratale ci nit ki bala mu koy jëfandikoo nag mu am bayre aar bi ba noppi même bu dee ki nga xam dafa ñëw pour soxla savon bayre bi sax duñ ko jox mënu leen du ma la ko jox parce que yii kenn du ko jaay ci mbedd
boo ñëw ci kër gi kenn amul accès pour jox la ko bu la ko nit di jox rek loxo kenn bëggul loxo ngay jokkoonte moom ma def jat soog ko libre nga def te bu dee xaalis bi baxuma fi résultat yi moom fi bàyyi wax naa la yi composé sànq sama bay ren te le secret mbëtt tey laa ci jëfandikoo ak secret nenu naatu taw boole ko gàncax yi nga xam ne nag amul benn bu ci sax di lax ci suuf yëpp ci kaw la ñu jëm moo tax même ñi ma njëkk a jox bayre wu njëkk yi ak bii sax duñ bokk ndax garab ni ma koy jotee mooy tax weer bu ne lu bees laa ci yoraat lan moo waral loolu parce que jardin soo defaree ba mu set est-ce que da nga fay bàyyi na jardin bi defar naa ko pare bàyyi ko fa 6 mois nga ñëwaat nga xool ni muy mel xam nga dañ ci gis ay soppeeku noonu la yaram di mel weer bu ne war ngaa xam li nga weesu nit buy xëy di wàcc dafa am ñett yoo xam ne da ko war a bàyyi xel muy yaram bi da nga ko war a bàyyi xel avenir bi nga bàyyi ko xel waaye bàyyi xel sa borom tamit bàyyi xel sa borom mooy lan booy ji jiyal ci nit ñi ndax bis boo wéete ci bàmmeel mu fekk la fa avenir bi mooy xëy wàcc liggéey tey dundee yaakaar waaye bañ a teg rek ci xëy tëdd te réew mi moo doxut wala awma liggéey mais ñi war a def li ñu def la ñuy def mais yow mi jàng ba am diplôme bu ne yor poste bu ne nga taxaw te fu na wax ñu la du fii da ngay dem nga xooliwaat sa yaram lan moo tax loolu amul te mooy yaram dañ ko war di defar ni koy defaree jardin te mooy ñaan songu sàkk sarax li tax ñi lay jox garab chaque mois ñu ñëw jox la garab yi bokk ci fi nekkoon dañ la bëgg a jàngal nit ki bu xasee yor garab farata la ci moom weer bu ne wala 2 mois yu ne mu rempli waat yaramam sangat mais kër boo ko tabaxee ba mu pare jardin nga defar ba mu jekk foofu da ngay dem def yenn orientation yi ngir lan nga ciy jublu kenn du ko mën a bënn mais ndax damay songu garab rek ñaanlu naa ci kenn bëggul wala ñaan naa feneen benn rek non doy na ñaan du toujours dafay continuer di dem quand même connexion dafay jeex bakkan dafay daanu fu fa xasee toll nag faaw nga reprendre at leneen et puis yow mi aar sa bopp yaa ngi fukk yi taxaw ne la doo fi jàll léegi ban stratégie ngay tëg pour war a jéggi obstacle boobu jàll kon bala may jox nit ki benn bayre faaw nga aaru yoral loo yor sama yoon nekku ci loolu man méthode bi may liggéey nee naa la kenn mënu ko diir xaayaan ko dégg séeréer macha allah xaayaan ko dégg séeréer kon nag yow mii di ma woo saasu ne di bëgg ci produit yu ni mel moo xam frotté yi la moo xam savon yi la moo xam sàkk pexe wala na fi jóg bi wala sax muy leneen loo xam ni soxla nga ko ci kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadil Moustapha Sy wooteel rek ci numéro yooyu ngay jàkkaar lool ci suufu écran bi boo ci wootee nee naa la di nga jot kenn ci ndawam muy ay ndaw yu xarañ lool te sawar ngir seen aajo faju jërëjëf sëriñ bi baaxoon nañu sunu jeexitalu émission dañuy waxtaan ci actualité tey nag dañuy wax ci beneen anam dafa am ñenn ñoo xam ne daal dañ leen di woowee sëriñ seen jamono dañuy siiw lool àdduna yëpp a leen di xam waaye dañuy seetlu ni du yàgg dara kenn dootu leen dégg yooyu lan moo koy waral. waaw mais fajkat yëpp ci bokk yem wolof day fay faral di wax ne giléem gi ci jiitu ci kanam moom la ñëpp di ko bas mais lan mooy waral xam nga am nay jamono ci ginnaaw ma lay wax ne benn mbokk daf may faral di wax ne ma di lim ay sëriñ ne ma ñu ñëpp fay nañ leen mais kenn bëggul yaa ci des bi ma koy tontu dama ko tontu man général ma ne ko dem leen ba Inde laa la ñuy envoyé man envoyé bu ma leen yemale ma leen Sénégal dem leen ba Inde ba Grèce ba Siin ngeen wal Afrique yëpp ñëw man sama ndey bi ma meññ musul ŋàbbu valise bi musul teg lay ndab pour génn ci kër gi te musul tontu sang moo tax faaw ma taxaw déggoo ma de sama ndey musul ŋàbbu valise diri musul teg lay ndab te musul tontu sang te ku ji di nga bàyyi moo tax ma ne ko ñañuy fay kenn bëggul bokku ci gënul ma ndey gënul ma sang mooy dama delluwaat sànq ne la bala ngay am bayre faaw nga të
ku mënul të mooy amee bayre nga yaakaar sëriñ si Sénégal gi nga yaakaar suñu mënoon seen programme ci kenn bëggul dara heure bi na agsi ñëw journaliste yu naafeq yi may bañ a tudd ak seen gémmiñ ñu rëy yooyu nga yaakaar bu ñu mënoon seen pexe dara bi ñuy teg seen programme yi ñàkk fayda yooyu noonu danañ éliminer kenn bëggul seen éliminer baa ngi bëgg a yéex de moo tax yàlla du juum man faj neex na ma am naa ci fier de mais xeexe ma gën a lu ma mën a am parce que arme yi ma yor pour xeex moo bari fii xu tama inna batsa fii tadlilin watu dini saba ka ji masa deng yeng kilimini aw as yëpp ay xeetu arme yu dul dem dem te doo tax génn fi nga taxaw jarta ngay def génn leen sarax sànni ci mbalit moo tax bu mënul xeex mënoo aar moo tax bala ngay toog ci seesu faj faaw nga am argument wu xeex dëgg faj neex na ma mais man xeex ma gën a lu ma mën a am parce que dama tollugul fa may waxee benn borom bejjaaw wala benn borom xol bu feexut bàyyi naa la yàlla moo tax sëriñ si wax gis da nga jéggi gis nit muy tudd siiw ñëpp di ko dégg nga xeexee kenn du ko déggati nga dellusiwaat ci sànq li ma la wax ne la booy wootee mbooloo mu wuyu si la yomb na mais ndax yor nga résultat yoo mën a joxe dem seeti kenn bëggul mu jël bakkanu bukki sànni la wala bakkanu gileem boole ko sàngam mu sàngam nga laal ko am bës ñëpp di la tudd 15 jours weer kenn du la déggati ñaata sëriñ du fi jeex ñu ci bëri boo demee seen buntu kër doo fekk fukki nit yu mag bayre mooy ruus waaye bu bàyyi bégee bokkul ak bayre bayre ak bayre yaa beaucoup de différence ki yor bayre fay ko dafay yomb parce que dafay ruus ki ndeyam tarbiyu ci sangam nag ba am bàyyi bég bokkut ak bayre lum na allahuma yàlla ne waaw mën naa toog lu ëpp 4 mois du ma laal bayre parce que seexal xalifa du ma ko sax jëfandikoo te su ma génnee kenn du am jàmm salaatan tuharrifuna biha iyyahu kenn du sang bi di yaa rasulallah xaayaan ko dégg sa réew. jërëjëf kon nag mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre wax naa leen ni kenn bëggul mi ngi fii ci tableau Tivaouane ci jàmm gën mardi jeudi ak samedi ba jot ci la kenn bëggul di recevoir ay ganam ñuy jóge ci gox yi fasantikoo ci réew mi ak ci bitim réew yow mi nga xam ne nag da nga am malade bu sonn lool kenn bëggul nee na jarul muy déplacé wu na nga ñëw rek indaale turam ak turu waajuram wu jigéen jërëjëf kenn bëggul dafa am say soppe yoo xam ni ñi ngi partout dans le monde ñenn ñi dem sax ba wut ay groupe whatsapp yoo xam ni dañ la ko tuddee lan ngay wax sa soppe yooyu def lu ni mel. waaw xam nga cofeel doxul jàmm te man ngëm-ngëm bi ma am mooy dama gëm ne sopp Seex Seydi Mouhamadul Moustapha doy na bayre doy na cofeel ci kaw bu nekkee dégg sa xol laa wax de moo tax cofeel doxul jàmm yor naa njaboot yoo xam ne wax naa la fii ne duñ ay njaboot sang bi di yaa rasulallah mais principe yi may incarné kiseel si lañ ma soppee du ma fen du ma wax lu ma leerul te du ma neexal malade pour encaisser xaalis yow moo tax ñu ci bëri gis nañ parfois sax ñaar ak ñett am ma transféré ba sa xaalis pare moo tax ñu ci bëri dama leen jox message yow miy waaj pour ñëw kër kenn bëggul bàyyil xel sa bopp ndax carton jaune bi jombut kenn carton jaune bi du pour santé mooy tax mu toog fi ku fi ñëw di ma ko jaay dama lay jox carton rouge direct nga génn ci biti ndax munu may daw ci géej gi di daw ci jéeri ji toog ci sijaada bi ngay nelaw may tinu war a teggi njàqare yi benn nit ñëw di ma jaay mën naay grande dame sangam wala doomu diw la sama fu moo tax ñoom soppe yi nuñ toll ci man ak toll naa ci ñoom ñu ko raw moo xam muy groupe fans club kenn bëggul yi moo xam muy groupe whatsapp yi yàlla na yàlla fay leen yiw ci barke ki ma amul ku dul moom waaye képp ku ci nekk ci ñoom ci biir yàlla na la njàqare dëgg xaayaan ko dégg séeréer. jërëjëf kon nag sëriñ bi yegsi nañu fi ñuy yëkkatee jotaay bi lan ngay tàggoo. waaw bàkk tey ñaanal rek ki ma amul ku dul moom ki nga xam ne yetu buur dammut làmmiñu dëggam waaye fier nañ ci muñ mu nekk suñu sang mu di a Seex Seydi Mouhamadul Moustapha moo di gor di garmi di sang
te dundam nag amal njëriñ umma islamique kon nag yàlla na borom bi dundal ko junni at ak ñi ko ko yéene wa ma salika ala lahi bi xasisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu